حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزيب والجن والقدوات كانوا عبادا بطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع سبع من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرخى ستر ساح لكن قاموا سراعا لإحياء الدجنات باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات تجفو المداجع في ليل جنوبهم ناسين الظلم وليلى بالبشارات فحيثما برست ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعته ينسون ليلى وسودا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هن ولمنا في المقالات قوم بأسلحة أعداءهم خهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات صمت وجوع طويل بعده سهر وحزلة عن شيوخ بالإشارات قوم طريقتهم تكفي المريد أذى من المريد وأنواع القرورات طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرعونات من توبة قدمت خوف رجا معه إكثار حزن دواما بالقناعات الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu seetaan ci Kër Ñang TV am nañ mbégte bu baax desiwaat ak yéen ci jotaay yi ñuy faral di am ci weeru koor gi tey nag gis ngeen ni ñu ko gisee nii ñu ngi fii ci kër Serigne Sidi Niang nekk kilifa diine fii ci Touba waaye tamit nekk Serigne Daara tamit nekk koo xamante ne tamit wax dëgg yàlla ku nit ñëpp xam la fii ci Touba rawatina ci fi nga xamante ne moom moo di Kër Ñang Serigne bi ginnaaw ba la nuyoo ziar la ñu jox la nga nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan ci Kër Ñang TV incha allah rabbi ñu dugg ci waxtaan bu soob yàlla. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaam ala ashrafil mursaliin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bu mag bi sayyidinaa Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam di sant suñu yaakaar tey ëllëg Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di la sant yow suñu jarbaat suñu xarit ci sa si bi di Touba Kër Ñang TV Kër Ñang TV bi waaw ñu ngi sant bu baax di ci gërëm di ñaan yàlla mu yokk amiin di jëm kanam amiin ci barke Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul sëriñ bi kon dañuy tàmbali waxtaan wi rek gis nañ image yi ñu gis ci du ñàkk mu daw ci li nga xam ne si moom moo di ci biir émission bi muy image yu donga daara yi nga xam ne si ñu ngi leen gis ci daara ji ñuy jàng mu nekk daara joo xamante ni wax dëgg yàlla bi ñëwee visité ko liñ fi gis kawe na suñu njortu par buñ ko dëppalee ak li nga xamante ni moom lañ jàppoon ni moom lañ fi fekk fi ñu tàmbalee mooy que ni ndax ñi daara ji rek moom nga am ci Sénégal wala am na yeneen daara yoo xamante ni am na ci biir réew mi. jërëjëf
sama jarbaat. xam naa bala ñoo tàmbali waxtaan bi rek. ñu ñaanal sëñ Mountakha Mbacké. yàlla yàggal ko fi te may ko wér. amiin mooy njabootu sëñ Tuubaa yëpp. ndax ay taalibe lañ. waaye ñaanal suñu kilifa bu baax bi di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang. ak ay rakkam yëpp. yàlla yàggal leen fi may leen wér. waaye ñaanal sëñ Xaadim Niang moom sëñ dëkk. ak njabootu sëñ dëkk yëpp. ak sëñ Mame Thierno. yëpp rek képp ku sant Niang rek. ak képp ku di jullit képp ku tub taalibe rek. amiin yàlla may la fan bu dee. macha allah. waaw daara ji. loolu nga wax noonu dëgg la. waaw bii moom mooy bi jiitu ci suñuy daara. waaye nag yàlla dogal na doonul bii rek. ndax li naan mbir boo ci nekkee. waaw te yàlla tax. nga dëggu ci. yàlla mën na laa dimbale muy yokk. yàlla dimbali nañu ba yokk woon na. ba am na beneen daara boo xam ne mi ngi ci département bu Koungheul. ci commune bi ñuy wax Gent Pathé. muy dëkk boo xam ne ñoo ko sanc. tudde ko Touba Niangène. Touba Niangène moom it ku ñuy wax Sëriñ Mor Lay. moo fa nekk. yor fa daara bi. di ko jàngale. yàlla mi dimbale it dimbale waat nañu. ñu am kër Poroxaan. moom it def fa daara. moom it suñu taal suñu Fallu Ñaŋ. moom lañ ko yóbbu. moom ñu nekk fa di fa jàngale. te ñu ngi ñaan yàlla mu gën a yokkuwaat. ci gox yu bare bare dem ci réew mi. macha allah mais sëñ bi dañoo dégg nga wax ni Touba Niangène mooy daara ji dëkk boo xam ne si yow yaa ko sanc sa bopp. lu mel noonu moo raar lool ci réew mi jamono ji bariwul lu ñuy gis nit ku sanc ab dëkk lan moo la poussé woon ba nga sanc dëkk boobu samp fa daara. waaw li ma cee poussé. ba tax ma sanc fa daara. mooy xam nga sëñ Mourou Fadiama. moo sanc fii. waaye tey ñu ngi koy ndamoo ñun. di ko tiitaroo. ñu sët sëñ Mourou Fadiama yëpp. waaye ñu tamit war nañoo def loo xam ne ëllëg. suñuy doom ak suñuy sët. day ni kat suñu maam ja wala suñu baay ba. moo defoon lii. mooy li jiitu. ñaareel ba tamit. gone yi am na ci ñoo xam ne boo leen bëggee yar. foog nga xaw a sori yóbbu leen ci àll. boo xam ni du di am benn tumuranke. waaye xaj na jaxasoo ba. foofu lay gën a néew. ba tax ñu gën faa mën a laqatu. ngir liggéey. waaye laqatu fay ci jaamu yàlla. moo gën ak yar njaboot gi. moo gën a tax ñu sanc dëkk boobu. léegi gis dégg leen sànq sa wax tamit nga leeral que ni da nga jël sa taaw yóbbu ko ci àll bi jox ko daara mu nekk tamit lu jafe ci jamono ji ñu toll ni xale yi daanaka du ñu nangooti dem ci àll bi sax ba yor ay daara nan nga fexe ba am réussite boobu nga xamante ne am nga ko sa njaboot nga jël leen yóbbu leen ci àll bi te ñu xam léegi ni réew mi doxee ci soppe gi am ci àdduna bi yëpp. waaw kay waaw laaj nga lu am solo. ndax moom it yàlla def na jàng na alxuraan. ba wattu na ko. téere yi tamit dañ na ci ak réer. yu ci bëree bëri xam na ko. bi nga xam ne dama koy yóbbu. waaw ndax njabootu léegi kenn du leen forcé. waaw dama koo laaj. ni ko man mii sa waajur de. jàngale alxuraan laa def muy sama métier. ci la ñëpp xam. ba ma egsi fi ma egsi. léegi bu fekkee bëgg nga. ma yóbbu la nga nekk foofu. bu fekkee bëggoo it nga xamal ma wax ma leen loo xam ne bëgg nga ko ñu xool ba xam. moo ni ma man bëgg naa. tamit danaa ko def mu doon loo xam ne sama bëgg-bëgg la. ba ma ko fay yóbbu it. moyen ba mu am ne man amu ko woon. ndax moom ba muy sañc fee. ba mu demee fekk na fa mbaar mu baax. fekk fa ay wanag yu baax. fekk fa kër goo xam ni macha allah. ak matériel boo xam ne bu doy la. boo xam ne mën na caa jaamu yàlla mën na caa liggéey. waaw ca ñun dañuy jóg a jóg yooyu yëpp yàlla def na ñun amuñ ko woon. waaw loolu moo tax ma yóbbu ko foofu. ñu ko na ko góorgóorlu ci jaamu yàlla. ak liggéey. ak gën a dundalaat liggéey bi nga xam ni mooy lépp. mu alxuraanu karim. bi nga xam ni ñun mooy suñu métier. mu nekk lu am solo sëriñ bi léegi ndax mën nañoo dellusiwaat ci ginnaaw ci dëkk bi nga xam ne yaa ko sañcal bopp sa bopp mooy Touba Niangène ci ban année nga ko sanc ak jamono ja nga ko sanc nu mbir yi demee woon ci wàllum organisation ak li nga xam ne moom nga fa def. waaw dëgg la waaw. bi ñu koy sanc nag. xawoon na métti. ndax yaakaar naa ñu ngi ko sanc ci 2012. waaw ci lañ ko sanc. booba àll la boo xam ne dara dëkk fa. waaw ñoo dem góor ko wax dëgg yàlla dimbali ñu. waa réew ma yëpp ñëw jàppale ñu ci. waaw ñu góor ko. def ko dëkk tudde ko Touba Niangène. Touba Niangène waaw. bal tey jii am yeneen kër yu fa nekk ba dëkk ba commencé màgg naat. mi ngi màgg ndànk-ndànk. sax yaatoogul dëgg. waaye mi ngi nañ ko bëgg daal ma ngay dox noonu. lan moo tax tuddee woo ko si bopp ndax gis nañ ñu bari bu ñu sancee dëkk dañ koy tuddee seen bopp la moo tax nga tuddee ko Touba Niangène. xam nga ginnaaw ñun moom fii lañ am Niangène lañ am.
te sëñ Modou Faye man lépp moom la. ndeysaan dëgg la dañ moom la ñuy yaatalal rek. moo tax bëgg ñoo wane suñu bopp ci lenn. ndax lépp sëñ Modou Faye la. est-ce que waaw dëkk ba du suñ dëkk sëñ Modou Faye la. waaw jàpp sëñ Modou Faye yëpp. xam naa du ñàkk danañ ci dellusiwaat ni mu gën a yaatu mais sëriñ bi ñu wax ci mbiru daara yi. gis nañ daara ji image mi ngi daw nit ñi danañ ko gis mais gis nañ dongay xale yi ñuy jànge ak sëriñ daara yi nga xam si ñoo leen jànge ñoo leen di jàngal organisation bi nan la demee xale bu ñëw ndax dafay fay sëriñ daara yi tamit ndax ñoom dañuy des ci kër gi di jàngale ñu leen di fay xale yi seen dund kan moo ko yor nan ngay organiser li nga xam ne si moom moo di daara ji. laaj nga lu am solo. sëñ daara yi fi ne. yàlla dogal la dañ leen di fay. am na ci benn sëñ daara nag ku ñu wax sëñ Omar Sakho. moom kenn fayu ko. waaw moom dafa ànd ak man takku soxnaa ma yëpp ñu ci kër gi. ñu ne comme da ngay liggéey sëñ Tuubaa damay ànd ak yow ci liggéey sëñ Tuubaa bi. sëñ daara yooyu fay gi mënut a ñàkk. ndax dañoo am ay soxna am njaboot. am loo xam ne dafa war ci ñoom ñu bàyyi ko ñëw di ànd ak ñun di liggéeyal sëñ Tuubaa. kon ñooñu c'est normal pour ñu fay leen. suñ bopp nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk. ñoom kenn ci ñoom kenn koo ci xam ne sa waajur am na lu mu gàdd loo xam ne lu jëm ci daara ji la moom. amul. la ma waral lool kenn fayut. loolu tamit ci sama coobare la man. ndax su ma neexoon it. maa ngi leen dañuy fay. waaye man maa fayeeku. man maa ni leen damay jàngale ngir yàlla kenn du yelwaani añ. kenn du yelwaani reer kenn du yelwaani ndékk kenn du fay. ku feebar it la ma ca man ci faj dinaa ko def su ma amee ku ci rafle dinaa jënd ay yére. xottil la. ñu jàngal leen. jàng leen. yàlla ak yonent bi. ak jëm sëñ Tuubaa. kon sëriñ bi buñ la déggee da ngaa yor daara internat te fayeekoo. yow yaa dundal xale yi te xale yi seen waajur duñ fay. xale yooyu day fekk mu nekk ñu la jege say njaboot say taalib wala fu nit mën a jógee ko rek. am na ci ñoo xam ne de wala am ba fii may waxee yow nii. sama seen bopp. am na fi xale bu tari daaw jéeg boo xam ne keroog bis bi muy tari alxuraan. ci laa doog a xam baayam. keroog la ma baayam doog a jox loxo bi ma baayam joxee loxo. ma ne ko sant boobu mu ne ma Njaay mooy waajur xale bi ñuy wax seen Njaay. moom si boppam dafa daanu ak jël yóbbu. daal ni ku jàngal sa doom ba mu mokkal alxuraan de ci xamoo nu mu sant. kon kooku kenn ku ne xam na ni yow la la war ci jaara ja defoo ko ndax moom waxuma la joxe ci dara waaye teg ko bu sax. yàlla def na dara ñu ko def. waaw kon dégg nga de moom yàlla yi kese la. te tamit dugul ni sama njaboot kese la. man naa ni daanaka. li fi nekk sax ci ñi nga xam ne sama njaboot lañ bëriwul. ndax kon di nga jot ay njàppale état ci yu demee noonu comme da ngaa yor daara bi. dégg nga xam naa nag. bëri bu ci moom it. waaw ma ne bëri bu ci de. waaw kon tey jii ay situation yi nga xam ne état bi dana ko jox yenn daara yi ak yenn organisation yi yow du la ko jox ngir nga mën a dundal xale yi. an kay xam naa léeg-léeg ñu am ci rek. waaw du doon lu bari daal. loo xam ne nag waaw maam nekkul loo xam si daal moom moo yor daara yi. moo yor daal déedéet yor ko. sëñ bi jàngale ci ngir yàlla. gis nañ ni moom ngay def dëgg la. mais xanaa du ñàkk yow mi nga xamante ne yow yaa yor daara ji sa njaboot nga war leen a yor daal du ñàkk léeg-léeg situation bi xaw a compliqué. am de. waaw de yàlla nag. su fekkee nëbbu moo la. daara ji mën naa ne wóor ko yàlla moo ko yor. waaw ndaxte mbooloo mu toll nii. waaw gis nga ko léegi. gis naa ko. ñun la lépp te tamit doonul ni dañ leen a beral ay togg ak yooyu. déedéet. benn togg la. li may xéewloo man. waaw. samay soxna ak samay njaboot di ci xéewlu. ci la daara ji di xéewloo. fu ñu paree xéewal man maay dem ca waañ ñoom maay tibbaat te bala ñoo tibb bool mu génn jëm ci man wala mu jëm ci sama njaboot boole daara ji lay njëkk a tibb soo fi nekkee. maa koy taxaw ñu tibb ko. tàng seen raxasu yóbbu leen. ma taxaw leen bañ sukk. wala ma boole leen amal mu taxaw leen bañ sukk. ma doog a ñëw man xéewlu maag sama njaboot. xam nga kon loolu. loolu loo xam ne loo mën a fàgg. kay mais lu yàlla moo ko yor. waa doxalin bi léegi sëriñ bi lan moo waral nga tànn doxalin bi da ko doxalin ci àdduna. waaw di ko waral. laaj nga ma lu ma neex. ndax li ko waral mooy jéem a delloo ñu kër Sëñ Tuubaa. ndax Seck. li ma am lépp Sëñ Tuubaa man ko ma benn jafe-jafe ci am lu ma soxla mu faj lu ma soxla am kon nag Mbàkke Balla su ma dee góor war naa koo delloo njukkal. waaw delloo gi njukkal mooy liggéeyal ko ci alxuraan. mooy tërbiyee ko ne yar leen jàngal leen. te du ma leen laaj dara. li tax xéewal gi nga xam ne Sëñ Tuubaa tax ma am ko ci sunu ko. ma delloowaat ko ci moom. ndax moo ne dafa sanc dëkk bi ngir lu ma bëgg am. yow da ngaa jàpp ni li sëriñ bi wax ni damaa sanc Tuubaa ngir jàng alxuraan ak jàngale yow nga ne xaaral ma ñëw doog nekk ci loolu. ndax jox na ma ko. jox na ma xéewal yi ba mu bari. kon nag naa ko ci def. ndax yomb na ci yow.
lool. est-ce que maanaam du ma toog sax di ko xalaat wala ma xëy ni naa lu ma def ci daal. déedéet yomb na waaw ku ci jàpp mi ngi def ku ci jàppul mi ngi def. te gëm naa ni. loolu mooy continuer. te yeneen daara yëpp noonu la demee. waaw yëpp Porokhane noonu la Touba Niangène noonu la fii tamit noonu. mais sëñ bi yéen yu mel nii lan moo tax du ngeen di génn ci média yi di ko wax comme nii lu toll lu jege téeméer xale nga yor leen di leen dundal yor ci lu toll ak ñett état bi da la subventionné da la jox benn matuwaay pour nga lijjanti loolu lan moo waral yéen du ngeen génn di laaj seen ak ak seen yelleef. ginnaaw yàlla moo tax nga di ko def. daanaka nag ne ci média yi di wax ju bari tamit jërëjëf. yow da ngay sama xarit rek. waaw dëgg la mos bu ko def. kay dëgg la lu wér nga wax. waaw ginnaaw yàlla tax nga di ko def. te tamit ka nga xam ne moo nga doxale sa diggante ak yàlla muy Sëñ Tuubaa la ma defal yow mënu koo fay. waaw bu ñu doon publicité kay Sëñ Tuubaa la ñu publicité ñun di ko sant. fii ci kër nga xam ne moo ñu may lii ñun. fii ci kër ñang kuy nekk xale tàmbale ko ci man ngi yàgg naa nga dégg daara Baye Sidi moom siiw na ci kër ñang yëpp. ban année nga commencé jàngale alquran. maa ngi ko commencé 1989. 1989. kon day mel ni ba nga commencé. dama jógee sa daara ji rek ecc daay sos daara. amul ma def leneen dama koy jógee di sos daara. te ba ngay nekk ci daara tamit loolu nga. mébétoo ba may jàng alxuraan laa ko façon man ba may jàng laa ni. bu ma yàlla dimbalee ba ma mën alxuraan du ma liggéey la lenn dul jàngal alxuraan. waaw. ay jamono yi nag metti woon na lool ba ma ko doog a tàmbali. waaw te kër gu mag laa ne woon. waaw man Thierno. mu metti ba ma koy jógee ñëw fii nii fii bi ma koy sos dafa metti. ndax xam nga loolu doog a tàmbali. comme tàmbali yëpp rek tàmbali gi. waaye nag toppatoon ma sa yokkat benn bis wala ma arrière ma jàpp rek gëm ko daal. waaw gëm ko jàpp ko di ko def te yàlla tax di ko defee ngir yàlla. kon egsi tey fii ma egsi nii tamit. ndax tàmbali bu metti boobu noonu bi mu ci nekkee. ndax am na ñu ci daan fekk di la jàppale ngir nga mën a egsi fi nga egsi. waaw am na. ndax kuñ jàppale doo dem. mun ma daan jàppale xëy na ak dina jàppale ci xalaat bu rafet. ak dina wax jàppal moo muñal góorgóorlu. sama kilifa. ba tey mu war a egsi. loolu de am na solo léegi nag ndax mën nga ñëw wax année bi nga xamee si ni gis nga ni suñu borom soppi na fi ndaxte ku ne xam na ni mbir boo ko dee tàmbali day metti jamono ji ngay tàmbali mu metti yàlla nga lay natt xool ba xam yow mii li ngay def gëm nga ko wala gëmoo ko boo ko gëmee mu doog di la dimbali mën nga ñëw wax année bi nga xamante ni suñu borom ñëw na fekk si la ci li nga xamante ni moom nga nekk ba ubbi la ci lépp loo am. maanaam métti gi sax amoon na waaye. duñ doon métti lool. dëgg la wax dëgg yàlla. waaw. ndax mosuñoo xëy. bu doogee xéwlu ñu. wala ñu tëdd réew mi. kon loolu naka jëf xéwal yaa ngi doon ñëw. waaw. waaye nag bi mu demee ba nga xam ne yëgatuñ ko nag moom. waaw. léegi mu xaw a yàgg na waaye tëkkutuma ban année dëgg jërëjëf sëriñ bi loolu am na solo trop xam naa dernière question yi ci li nga xam ne moom dolliwaat ci daara waaw bisimilah mooy comme ni ma def nii tamit ci daara ji nii dikkiwul ni ñiy jàngale yor internat bi dañoo wut a yor internat ndax alxuraan dafa métti dafay jàngale kenn mënu leen a fay bu ñu doon fay weer ñaar fukki junni taxul ñu mën leen a fay kon fay gi dégg nga dafa doon loo xam ni dégg nga yoon la dégg nga te dañ ko war di def dégg nga loolu kon baax na képp koo xam ne yaa ngi ciy yëngatu tamit di fayeeku nga xam ne loolee dégg nga kenn amul sa fay waaw maanaam dégg nga ba tax loolu lu tegu ci aw yoon la sëñ bi kon yow waaye jël sa doom it fi ne sànni ko ci barab doo fa jaar doo fay doo def benn maslaa tamit am na ñoo xam ne sax duñ yëg ni sax seen doom a ngi ci daara loolu tamit baax kon yow boo ko xalaat ñi jàpp ne jàngkatu internet dañuy wut xaalis déedéet man jàpp na loolu kontu lu ma leen tamit lu baax la sëriñ bi mu nekk lu am solo ndax jafe-jafe yi nga xamante ne moom la daara yi am ci alquran ci Sénégal ak fédération yi ñu yor yëpp am nañ fii lu mel ne taxawu daara am nañ fi rabita bi am nañ fi li nga xamante ne moom moo di li nga xam moom mooy kuréel yi nga xam si ne yëpp ñoom ñooy taxawu daara yi ba tey daara yi mënuguñoo am àq ak yelleef ci réew mi ba tey mënuguñoo am li ñu bëgg am lan nga war ne moom moo indi blocage bi foofu. maanaam daal li ci gën mooy. ñu fexe ñun nit daal yëpp ñu booloo. suñu booloo daal. xam ne ñun ñoo yor dëgg ñoo ne ci dëgg. waaw dañu am doole. te loolu tamit am na ñoo xam ne fi ne am na lu ñuy dox daal. loo xam ne yaakaar naa bu yàlla defee mu sotti. danañ am baat ci réew mi. lan nga tuddee booloo. waaw mooy ñu fexe ba
ñun ñëpp ñu def benn kuréel rek. takkutoo. waaw takkutoo. ñu jël kenn. waaw topp ci ginnaawam ñun ñëpp. mais loolu sëriñ bi yàggut ndax ba ngeen ko war a def yàggut bu ngeen toogee ba heure bi amagul. dañ ko waroon a def. waaye nag xëy na tamit dafa jotugutoon. waaw du jot yomb. te tey bu ngeen dee booloo tamit du doon loo xamante ni day fekk ni kii daara internat la yor kii daara cosaan la yor. daara yëpp rek parce que lépp benn la. internat beeg daara cosaan yeeg yëpp benn bi la rek man loolu laa ko ñu wax ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum concours yi. gis nañ ndam yi nga xamante ni Sénégal am na ko ren jii. Dubaï ñu jël ñaareelu place bi ci àdduna bi yëpp. Côte d'Ivoire ñu jël première place bi ci àdduna bi yëpp. ban jàngat ngay am ci loolu yow mi nga xamante dangaa yàgg jàngal alxuraan yemoo ci waaye ngay jàngal alxuraan te yàlla rek tax nga xëy gis ñu ni Sénégal turam jib na ci kaw ngir que ni ci wàllum njàngum alxuraan la. bettu ma ndaxte man de waxuma la alxuraan bi waaye diine. li ci am fii suñu Sénégal bii. bëri fi. te gis nga concours be ka nga xam ne moom la ni moom moo jël premier. waaw at yam am. waaw ak xale bi jël deuxième at yam am. nga xam ne kon daanaka kii moo jël premier bi. ci moom ndax kii majeur gu moo woo. loolu dégg nga de day gën a wane rek. takk bi nga xam ne moom lañ am ci alxuraan si ndax alxuraan dégg nga yëmutal ñëw. te tamit suñu réew mii man ñi ma gis ñu def alxuraan. ak bon yi ñi ma gis ñu def alxuraan. amul fenn loolu fi la baax. moo ko alxuraan bind ko suñu mag ñu baax ñi ñoo ñu ko nag. waaw. ñu mag ñu baax ñii. ñoo ko nag loolu. waaw xam nga xale bee loolu kenn daan dëgg la si. loolu moom dañ ci sant yàlla bu baax te di ko rafetlu rek. gis nañ tamit li nga xam ne si moo di concours yi mel nii yab na loolu Sénégal ñi nga fàttaliku Mouhamed Mourtada Diallo jëloon na ko fi lan nga jàpp ni moo waral li nga xamante ne moom moo di jàngalekat alxuraan yi ak résultats yi ñuy def ci Sénégal gi yëpp di jël ay coupe du monde ci alxuraan di ko jël ci Afrique ak di ko jël ci àdduna bi yëpp ba tey nit ñi jàpp ko ne njàngum alxuraan mi dafa sooxe fii ci Sénégal ndaxte bari na ñoo xamante ne ñoo jàpp ko ne xale yi dëgg la naam ñi ngi jàng alxuraan di ko mokkal waaye ak dellu gën a dafa am bu ñu ko tëkkalee jamono ji njëkk ji ndax bu njëkk nit ñi danaan mokkal alxuraan di ko bind te duñ ko xool léegi nag boo xoolee loolu bareetut nan ngay gisee ñaari xalaat yooyu nga xam si am nañu ko am. man de li ma jàpp mooy njàng moom déglu gën waaw ndax wax dëgg boo xoolee sax léegi ni mu moderne léegi nii loolu amutoon mu jëpp waaw man li ma jàpp mooy dafa yokk dafa jëm kanam waaye arrièreul daal arrière day gën a yokk sax nag donte amoo tiitaange ci ñàkk bind kaamel bi nga xamante ni commencé na sëñ bi ñaari daara yi nekk ci réew mi muy internat ak daara cosaan bi jar nga jàpp ni moo gën a baax ci réew mi yëpp a baax ñaar yëpp rek benn jàpp ni benn mun cee ñàkk moo tax loolu wér la léegi concours yi alxuraan gis nañ tamit bu grand prix bi te yow nga bokk ci sax muy grand prix si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gis nañ tamit bu waa Sénégal bi ak mbindum alxuraan bu Serigne Jabi mu mel ni wàllum concours ci wàllum alxuraan dafa gën a am jëmm ci Sénégal gis nañ bi nga xam ne moom mooy bi Sénégal bi ay millions lañ cee gagné bu grand prix bi ay millions nga ci gagné lañ ci gagné te yow nga bokk ci lan moo waral yéen ñi nga xamante ni yéen jiite njàngu alxuraan mi fii ci Touba ak tamit yi nga xamante ni yor kuréel yooyu ci wàllum grand prix bi ak yu demee noonu da ngeen a jàpp ko ni yëf yëpp mënut a nekk benn wala da ngeen foog ni kenn ko ne war na mën a yor prix boppam rek. waaw maanaam mënoon naa nekk benn. waaye teewul ci biir bu kenn ku ne demee ak sa bopp it wàññiwul dara. waaw grand prix bu Xaadimu Rasuul bi. waaw bi nga xam ne suñu rakk moo ko jiite. waaw sëriñ bi. ak kenn ku ne gis na ni muy doxee. ak ni nga xam te ni moom la taxawee moom sëñ. ca gëm nañ ni moom it yàlla dana ko dimbale. yàlla danañu dimbale sax ndax ñun ñëpp a ko bokk. ñun ñëpp a ko seet. ndax lépp tegu na ci dëgg. te mbirum alxuraan. jëm ci sëñ Touba. bu tegoo ci dëgg rek. fañ bëgg mu yegg fa dafa yegg. te lépp tegu na ci dëgg moom wax dëgg yàlla. alhamdulilah kon moom it ñu ngi ciy woo ñëpp nag. ñu tàbbal ci seen loxo. nga xam ne ku ci tàbbal sa loxo yi defaloo ko kenn. sa bopp nga ko defal. waaw ndax ci yàlla la jëm. alxuraan ci yàlla la jëm. kon sëñ bi xam naa ñu tëj ci mbirum daal di dugg nag ci wàllum actualité bi laataa ñu tëj ak yow ci li nga xamante ne moo di sa mbiri bopp yi nga xamante ne yaa ngi ko yor fii te nit ñu xam ci réew mi ñëpp ñëw di la seet si bi xëy na loolu da nga ci ñëw ci ni mu gën a leeree mais ndax yaa ngi suivre li nga xam si mooy xew ci réew mi ci wàllum politique ci wàllum social ci wàllum njàng mi ak yu demee noonu. waaw nga ne am na ci ma xam de. yu demee noonu. waaw politique bi de maa ngi koy dégg mooy. yaa ngi koy suivre léegi gis nañ li nga xamante ni moom moo ci xew ci wàllum élection législative yi ak wàllum li nga xamante ni moo xew ci li taaloon réew mi niki ni daaw ci heure bi ci mbiru Ousmane Sonko ban jàngat nga am ci yooyu nga xam ne nga xew ci réew mi ci wàllum fitna. njàngat bi ma ci am. xam nga ñun man boobu. pour loo xam ne moom la ñu yare.
ñun murit mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu état loolu ki nga xam ne ñun moo ne ci suñu bopp muy xelu général moom moo ko yor maanaam moo naan ñun nañ def nangam man ma def loolu moo ne buñ def nangam du ma ko def ndax ñun ndigal lañ ci déglu waaye tamit bu la sëñ bi baaxee rek ba tax nga bëgg a toog naan Macky Sall nii wala Macky Sall naa wala Ousmane Sonko nii wala Ousmane Sonko naa te ñun dañuy tënku ci kilifteef ba tax na wàllu boobu daal moom ñun ñu ngi ci ginnaaw suñu doxaan amuñu ci defar amuñu ci yàq lu sëñ bi wax rek moom lañ wax waxuñu waaw duñ politique duñu politique yi bu sëñ bi ne politique la ñu politique bu sëñ bi ne bu leen politique duñ politique ànd ñoo Macky Sall ànd ñoo Ousmane Sonko tubaab lañu àndal mooy sëñ bi tax est-ce que waaye si loolu de waaw loolu mooy ci dëgg ci man waaw mooy lu wér ci man waaw ndaxte tamit léeg-léeg ma gis ñu bari ñuy dugg ci yooyu di wax ak def yi xëy na tamit contrôle ma leen waaye kenn ko da nga am sa gis-gis daal waaw maanaam daal ci lu jëm ci wàllu loo xam ne baat la moom ci kenn na ko yor mooy sëñ te ñun dañuy tënku ci kilifteef ba ba ñu faat lu sëñ bi wax rek ñun ne nga ci loolu yow tey même boo gisoon nit ñi ëpp ci réew mi jàpp ne Macky Sall baaxut ci réew mi suñu mu taxaa nañ jàppale Macky Sall ma jàppale ko sëñ bi loolu moom est-ce que nekkul xaw a yomb tuuti ci li nga xam ne si moom mooy seen ay responsabilité am de xëy na sax yombul ci ñun ndaxte li ñu am tey commencement ba dama la ko wax waaw nee na li ma mel sëñ Touba la sëñ Touba moo tax ma toog fii am jàmm ji ma am xéewal ji ma am kon kooku koo fi nekkal man lu mu wax moom la moo tax nañ leen du ma macc du ma sonk du ma waar sëñ Touba rek léegi ndax gis-gis yi nga am ci wàllum complot audio yooyu ban gis-gis nga ci am yooyu tamit daanaka daal xawma ci benn gis-gis waaw daanaka daal mën naa cee bañ a wax sax ndaxte yitteelu ma daal waaw yitteelu ma ñoom ma ndax an ma jee kenn da nga jàpp ni du lu am solo lool déedéet du suma yitte ak doonte fukki nit ak ñeent faatu nañ ci waaw loolu moom jàmm kenn koy da nga koy ñaan te da nga koy bëgg loolu ñun dañ yëngatu ci ñaan liñ bëgg mooy jàmm bu dee ci Macky Sall na def jàmm bu dee ci Ousmane Sonko na def jàmm bu dee ci keneen ku mu mën di doon na def jàmm xam ne jàmm ci la lépp xëy képp koo xam ne wóote woo jàmm yàlla nañu yàlla musal ci yow addina moom du dara nguur moom genn nguur rek moo du daal mu ko yàlla borom bi tabaaraka wa taala kon nag dégg nga de li am solo mooy jàmm waaw yàlla def jàmm ci réew mi nag te yàlla fukki nit ak ñeent yooyu benn sax yàlla bu mu amati alhamdulilah yàlla na ñëpp booloo nekk benn léegi dafa am ñu bari ñu jàpp ko ni wàllu yoon ci Sénégal moo def liggéey moo tax fukki nit yooyu ak ñeent yi faatu da nga jàpp ni yoon ci Sénégal ni muy doxee am na ak lëj-lëj gu ci am wala waaw ba tey tamit ci wàllu yoon moom it bu am lëj-lëj ak yooyu daanaka moom sama liggéey bi jëmu ci daal yow buñ lëjëlee ñoo xam buñ lëjëlu tamit mooy soo yooyu mën ma cee wax daal mu jëm ci wàllum yoon sëñ bi yaa ngi ko junj sànq sa biir wax da nga yëngu ci wàllum ñaan muy faj li nga xamante ni moom moo di soxla jaamu yàlla yi est-ce que am na solo lool ci wàllum ñaan ndax mën nga ñoo gis nañ ñu bari nag dañuy wax di ñaan dañuy def lii dañuy def lii gis nañ ñu bari ñu jàppoon ni équipe bu nationale bu Sénégal ay sëriñ yoo xam ne ñu tuddee ay sëriñ génn wax ni lii mu am loolu amul lan nga jàpp ni mooy indi lu mel noonu ñàkk xam dara la wala naaw ci sa bopp la wala koo xam si da doon tappale rek far yàlla ci ñaan man ni ñooy ñaan ñee la ñu def waaw waaye ñett yi daal man du ma ko ci def bi ci njëkk mooy du ma ci dogu ñu nangam day am force day am xamu ko yàlla ko xam ñaareel ba mooy du ma ci ndam du ma ndamul yi maa tax nangam am ñetteel ba mooy du ma ci laaj kenn la du laaj ñaari yoon ndax yàlla lay ñaan yàlla may te yàlla nu may man lu ma ko defal ba tax mu dima may deful ma ko daal kon nag yow nga ñëw ne ma sama jarbaat ñaanal ma la fay ma léegi boo ma fayee ma ñaanal la ma la ñaanal gisoo loolu su ma ko lekkee lu mu noonu kon ñi fayee ko ci ñaan xañ na ñoom la engagé ñoom ba tey waaw ndaxte tamit nit ci maanu dafa baax waaye man ci sama bopp laa man du ma fayee ko man ci ñaan
du ma dogg ci ñaan man damu ci ñaan man maam ni nga doxalee ci jàngale alxuraan nañ koy doxee ci wàllum ñaan keneen ku koy defit nag ba ñu contrôle ma la ca xaj na yow la tax ngay def loolu yow yaa ko xam daal ndax bëgguma tooñ kenn moom waaye man nii lay doxee daal léegi sëñ bi ci wàllum ñaan yi dañoo gis kilifa yu bari nga leen ñaanal ci réew mi xëy na du nekk du tudd tur yi peut-être du doon loo xamante ne mën na nekk lu leen gënal mais ñooñu ñëpp di ñëw ci yow ci ñaanlu amul kenn ko ci fay dañuy ñëw nga ñaanal leen ku ma ci naan sas naa la wala ma woola ni la yónni ma nangam amul lépp lu ma jox nit addiyee Sëriñ Tuubaa la ak xaaj bi foofu wallaahi na amul est-ce que addiyee Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moo ma defal lii ma am na léegi ci wàllum ñaan ndax mën nga ñëw ñëwal ci nga xamante ni jàpp nga ni yii yàlla may na la ci bunt yoo xamante ni moom tubaarkal boo bariwul loo ci ñaan muy ñàkk am comme tu demee ne xam nga jafe-jafe réew mi moom gis nañ ko wàllum këyit ab liggéey jafe-jafe kër jafe-jafe faj meeg feebar yi ndax mën nga ñëw waxal ci yi ngay gën di yëngu ndeysaan gi ñëw nga ko damay bañ a tudd même dañu publicité bi te xam nga publicité bi day mel ni kon dañuy ndamu tamit mais sëñ bi ñëpp xam na ne yow boo doon publicité doo ñëw fii nii xam nga li nga xam ne daal mooy mbir bi fexe daal ba loo ñaanal nit ci yàlla mu gis ko te boo ko gisee nga bañ a jàpp ni yow yaa tax moom mi mu bañ a jàpp ni yow yaa tax mu jàpp ni yàlla tax koo ko defal dana dikkaat fi ne di nit naan di diwdee tapp ne yooyu jiru waaw fi ne gis nga yow mii soo ñëw ma nax la benn doo ñëwaat kon yow loolu mooy secret naan lu yàgg dëgg la kon yow loolu mooy secret bi moom mooy sama secret mais sëñ bi war nga ñëw mën a ñëwal yaatal ñu tuuti nag ci wàllum li nga xam ne si mooy ci ngay gën di ñaan ndax nit ñi tamit man koo xam di ñëw ñu leen di ñaanal ci lépp rek la ñuy ñaan lépp comme lu demee ni wàllum lijjanti ay këyit lépp rek wàllum lijjanti li nga xam ne si mooy jëm ci wàllu ay suuf ay kër lépp rek lu waaye diis daal ñu dis ko suñu Tuuba bu dis ko yàlla saxal ba ci ay wàllu gis nañ tamit nit ñi nga xamante ne ñooy ñaan tamit loolu dugguma la ci maanaam dafa doon loo xam ne sëñ Tuuba da ko féete doon sama maam suñu faaya sëñ Mourou Faye ma kon doonul loo xam ne tamit ñun dañoo tëb di ko def ndax mën nga ñëw dellu si ci histoire boobu ndax dégg nañ que ni sëñ Tuuba dafa wax sëñ Mourou Faye mi ne ko ci tënk rek mooy moom daan ku mosaan ñu ci moom daan yabal ni la demal ci moom mu ñaanal la sëñ Tuuba nag daawul ñaanaloo kenn waaw waaye daana ko yabal ñu demal ci moom mu ñaanal ñu ma sëñ Mourou Faye mu ñaanal la da nga jàpp ne loolu fii nii daanaka fii nii sëñ Mourou Faye may nag ñëpp ñu bari dañuy ñaan ñëpp ay ñaan rek est-ce que dañ ko bëgg a jël kii bëgg a jël si rek waaye boo ci woo ci koñ bi rek gars yi ñëpp la seen xel ma ci kon da nga bëgg wax boo ci woo mën la mu bind sax la kon li yéen mag ñeeg ñëpp kon da nga bëgg wax que ni loolu ak dond la ci ñoom ci seen maam da nga waaye sëñ Sidi xam naa li des ci temps bi bariwul waaye du ñàkk tamit ñu leeral lu jëm ci wàllum ñaan nga gën cee xóotal gis nañ que ni nit ñu bari dañuy faral di wax ndax gëstu nan laata ñuy waajal émission bi ñu ne que ni Serigne Sidi ku mën a ñaan la koo xam ne si ni bëri na ay kilifa yu dem ci moom mu leen di ñaanal ndax kilifa yooyu nga xamante ni ñoo ñëw ci yow nga leen di ñaanal ñoom ci seen jëmmi bopp bu ñëwee li ñuy ñaan ku ne xam na ne ñaan wàllum secret la mais lépp lu ñaan rek dañ leen ci ñaan wala yow ci lu l'islam bëgg rek ci nga leen di ñaanal képp ku ñëw daal di ñaan loo xam te ni lu yàlla bëgg la l'islam bëgg ko boo ñëwee daal di ci ñaan képp koo xam ne nag safaana la tax a jóg moom ba ma ko waxee benn yoon ma ko waxaat ndax loolu mas na la dal waaw am na ñoo xam ne sant dañ ma ko waaye duñ ko ñaaree daal da ngay dal seen kaw sëñ loolu yéem na xam naa li question bi xaw na personnel bu ëpp gis nañ ko ñu bari que ni sëñ si dafa oyof dafa mën a jëflante nit ñi ñëpp la mën a jëflante comme ñëw dalay jox cër loolu lan moo waral façon doxalin boobu noonu te nga loolu tamit sama jikko xam nga kenn koy bu fekk damaa bëggoon a formé di am ay yittelu kon loolu bu borom xaalis dikkee da nga koy may yitte bu keneen dikkee nga kii ko waaye lii nii man nii la ma yàlla dikkee man doomu aadama li yàlla ne wala xadd karam naa ban nii aadama yàlla ni mu teral doomu aadama ci man ma gëm yàlla moo tax doomu aadama boo ko gis teral amul kii nit la amul kii xëy na xelam da ko mel neneen wala kii dafa ñàkk amul xale wala amul xale amul mag maanaam man mënumaa tuutal doomu aadama daal barke sëñ Tuubaa est-ce que yàlla ma ko bindee mënumaa tuutal doomu aadama mënumaa ñàkkal nit fayda mënumaa ñàkkal nit yitte
waaw maanaam ku ma gis rek naa la jox wàcc waaye te ku ma gis ku ne jàpp naa yow yaa ma gën. est-ce que dama koy dund sëriñ bi kàddu yi am na solo lool xam naa bëgguñu la teelu yàgg ndax yitte yi waaye ñu jox la rek nga dénkaan bi ak tàggatoo bi li muy doon incha allah. waaw moom daal ñu ngi lay sant. jërëjëf ñëpp wax. di la gërëm. di la ñaanal. yàlla def la mag. barkeel amiin amiin. waaw sa kër ñoom te bii tamit. yàlla bokk ci si ji sut ci adduna si. amiin amiin kii kay war nga ca def ñaan moom. képp koo xam ci tamit yaa ngi wax ak njaaxum. yàlla bu mu egsi ci yow. waaw waaw ci barke boobu Tuuba. amiin amiin jamono ji ñu toll nag. li may dénkaane mooy. waaw jamonoy doylu la doylu. jamonoy gàttu tànk la. jamonoy noppi la. nit ki bu doyloo. gàttu tànk. gàttu làmmiñ. nangoo jaamu yàlla. nangoo liggéey. tënku ci kilifteef. loo bëgg adduna mën nga koo am loo bëgg alaaxira mën nga ko am. lu ci bari ñàkk doy mën nga ko yóbbee. ak bëgg a yëkkati sa bopp bañ a dund ci kilifteef. ak bañ kumpa lu yëngu ko nga dem ca. ak bañ a jaamu yàlla. waaye suñu jaamoo yàlla. nangoo liggéey. am kilifa. doylu. yàlla mën nañoo dimbali ñu bëgg ci àdduna mën nañ ko am. bëgg alaaxira mën nañ ko am. kon loolu maa ngi ko dénk sama bopp. di ko dénk mbokk jullit yëpp. di ko dénk mbokk taalibe yëpp. di sant yàlla bu baax di dugg ci bi. jërëjëf sant sëñ Tuubaa di la sant. di ñaan njabootu sëñ Tuubaa yëpp. yàlla bàyyi leen fi. te may leen wér. njabootu sëñ Mudu Faajama gi ñoom ñëpp. yàlla bàyyi leen fi. te may leen wér. njabootu sëñ Mudu Faajama gi jiitu. ak jullit yi jiitu yëpp yàlla na yàlla yërëm ci jéggal leen. te barke Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf jërëjëf sëriñ Sidi Niang la ñu amoon tey ci Kër Niang TV ñu am mbégte bu baax di la gërëm bu baax ndaxte lii du lu yomb démb lan la ñaan émission bi nga may ñu ko tey wax dëgg yàlla ci kilifa gi nga doon bari na ñoo xamante ni duñu nangu yu mel nii waaye leen la wax sànq rek oyof gi nga xamante ni ak disponibilité bi ak tamit ñàkk nëbbu dara xam nga doomu aadama moom bu amul leen lu muy nëbbu rek day daal di yomb ci lépp loo xamante ni nit ñi ñoo ngi koy sàkk ci ñoom ñi ngi ñëw fii sa kër tey def fi émission bi ci koor geeg yëpp ñu ngi ci am mbégte bu baax xuqal bukaau ala saadaati amwaati alhamdulilah jërëjëf tabki al araadi alayhim kasamawaati حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزيب والجن والقدوات كانوا عبادا بطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع سبع من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرخى ستر ساح لكن قاموا سراعا لإحياء الدجنات باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات تجفو المداجع في ليل جنوبهم ناسين زلمى وليلى بالبشارات فحيثما برست ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعاته ينسون ليلى وسودا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هن ولمنا في المقالات قوم بأسلحة أعداءهم خهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات
صمت وجوع طويل بعده سهر وحزلة عن شيوخ بالإشارات قوم طريقتهم تكفي المريد أذى من المريد وأنواع القرورات طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرعونات من توبة قدمت خوف رجا معه إكثار حزن دواما بالقناعات والزهد في كل